asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey incha allah ma ñëw fas yéene jox leen benn secret bu am solo boo xam ne ki ñuy wax suñu mbokk mi soldat Serigne Touba Samb moo ko joxe woon muy secret bu am solo boo xam ne defal naa ko ay nit ñu si sant di gërëm lool ñun ñi itam defe nañ ko suñu bopp tey gis nañ si njëriñ moo tax tey ñu ñëw incha allah di leen di baaxee secret bii da leen koy jox képp koo xam ne góorgóorlu nga ba def secret bi incha allah. yàlla dana ubbi say buntu wërsëg ba doo soxlaal kenn doo ko soxlaal yàlla dina la defal tawféex ndaxte àddina bii nga xam ne lañ nekk di dund ku amul rek mun naa wax ne daanaka doo tekk dara si nit ñi kon yal na yàlla may ñu am boo xam ne tey mooy faj soxla yi mooy faj feebar yi mooy dundal nit ñi yal na yàlla defal ñu ko te mu barke incha allah si alquran nag lay ñëw muy alquran boo leen xoolee aaya yi si nekk wala suraat yi ak itam lu ñuy wax wala xad karramnaa banii aadama tey si loolu la ñuy ñëw tey pour jox leen ko xam naa dinaa leen tegal vidéo soldat Serigne Touba bi nga xam ne mi ngi expliqué foofu waaye damaa bëgg fii ngeen déglu ma bu baax a baax mooy alquran si ni mu dikkee lépp dana gën a leer si yéen si vidéo bi su ma leen ko tegalee su ko defee ma ñëw gën leen ko fa leeralal faram fàccee ko déglu leen bu baax incha allah. jël leen ñi ñetti sangat yi may joxe alquran 114 saar la. waaw. saar bu ne. da ngay bind aaya bu njëkk ba bind aaya bu mujj bi. bopp aaya bi ak fin bi ba pare nga bind aaya wala xadd karramnaa banii aadama ba aaya bi jeex nga doog a bind deuxième saar bi troisième saar bi ba ca 114e saar bi boo paree nga dajale yépp wut ndoxum géej ndoxum teen ndoxu dex wala nga wut ndoxum géej ndoxu zam-zam boole ko di ko sangoo te sellal sa yaram sunu borom dana la jox loo xam ne doo soxlaal kenn dërëm. waaw dégg ngeen ko yaakaar naa leer na xam nga alxuraan soo gisee suraat bu nekk da ngay bind aaya bu njëkk ak aaya bu mujj ba soo paree nga teg si wala xad karramnaa banii aadama aaya bi ba mu jeex ba tafdilan nga jëlaat beneen suraat defaat noonu jëlaat beneen suraat defaat noonu ba kaamil bi yëpp jeex su paree nga wut ndoxu géej ndoxu dex ak ndoxu taw boo mënta am yooyu yëpp mën ngaa ut ndoxu géej kese nga wut ndox bi ñuy wax zam-zam dina ñëw si vidéo bi maa ngi koy expliqué foofu zam-zam nga ut ko soo wutee zam-zam nga def ko si biir ut sungufu xaalis sungufu or ak parfum bu amul alcool nga xoj ko di ko sangu bu la neexee mën nga ko sakkanal lii mën nga ko sangoo sax at ndaxte bindi ma dafa bari gis ngeen ko loolu man sama yëfu bopp la maa ko doon xoj waaye bi ngeen gisee ni nga xam ne lii bind bu bari la mën ngeen ko sangoo sax at da ngeen ko sakkanal rek lii nit du ko jëfandikoo gis nga poudre yooyu noonu moom laa nekk def muy sungufu xaalis bi ak sungufu or bi moom laa nekk di def noonu si biir lii doo ko jëfandikoo sa yaram set sell ngay ñàkk yow ngay wër di ñaanaatu wala nga toog sa soxla yi di ko am te mënoo koo faj te bu demee ba taq sa yaram mën naa waat ne incha allahu rabbi yow dootoo ñàkkati dara nag alquran la te ñun moom lañ gëm moom lañ xam mooy faj lépp kun nag sama mbokk moo xam ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi may woo macha allah góor ñeeg jigéen ñi mag ñeen ndaw ñi ku si nekk dalay woo dalay jàmbat bëgg naa dimbale sama yaay bëgg naa dimbale sama papa bëgg naa dimbale sama njaboot bëgg naa lii bëgg naa laa bëgg naa am kër bëgg naa am oto bëgg naa am lii te mënuñ koo am te yàlla nag moo koy maye te yàlla tey jii nii am na lu mu fi wàccee si ay xam-xam yoo xam ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ba def ko rek yàlla mën na laa dimbale kon lii nag maa ngi leen di digal ngeen def ko ngeen partagé ko itam ba képp koo xam ne seen xamaale la wala seen xarit la wala seen am di jàmm ngeen partagé ko vidéo bi mën koo jot mën koo defal boppam ku ko mënta def itam bu ñu déggantee ñu dinañ ko mën a bindal la sa war a yëpp ñu def ko gi nga zam-zam bu moo nekk noonu kon nag mi ngi noonu jox naa ne secret bi yëpp tasaare nañ ko yaatu na comme ni nga xam ne soldat Serigne Touba def na ko ñun tam dañ koy jëm a def pour mën si am yiw ndax bu ñëpp amee rek àddina bi neex waaw te ñàkk dafa métti yal nañ ci yàlla musal ñu ñëpp ñàkk dafa métti mun na dem ba feeñal gor bu ñàkk moom baaxut am na ñoo xam ne mënuñoo ñaan waaw te am nag mooy faj aajo yi ñu ngi ñaan yàlla suñu ko yàlla joxee may ñu am bi xéwal gi ñu bañ cee beew bañ cee rëy di si dimbalante suñ biir di si dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw gi nga loolu parfum bu amul alcool la di si dimbale ñi nga xam ne itam tane neen leen kon maa leen koy baaxee di leen di soññaat tam ngeen góorgóorlu di ko def képp koo xam ne góorgóorlu nga ba def ko incha allahu rabbi da nga gis li mu la wax ndax mbir mu am solo la képp koo xam ne jafe na la bu ñu déggantee sama numéro ngi noonu si écran bi
ngeen maa woo wala ngeen yónnee ma message ci WhatsApp bi ñu xool naka la ñuy def ba ngeen mën koo jot. en tout cas daal doomu aadama boo gis si àddina bi muy dund te gis ngeen aaya wala xad karamnaa banii aadama bi lañ ci dugal ak loo mën a méccoo ak loo mën a def lii war nga ko am war nga ko jëfandikoo dana la dimbale si zahir dana la dimbale si baatin incha allah. kon mi ngi noonu yal nañu yàlla may dégg ak topp te ñu ngi leen di ñaan itam ngeen def ko yàlla defal ñu si tuyaaba wala ñu defal leen ko yàlla defal ñu si tuyaaba yàlla defal ñu jàmm ak tawfiix ñu ñëpp feesal loxo yi ak àddina feesal xol yi ak yàlla incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu.